ñu lañ nuy bax di leen sa di leen lokkal di am mbégte bu baax ndax ngeen fii ci Loy TV Capital FM bi yéen a ngi fii tey ci dëkk bi ñu tuddee Taïf. Taïf nag dëkk la boo xam ne moom Abdoulaye Sidantoum ku xam Loy rek xam Taïf, xam Daru Salaam, xam Njaba. Tey ñu ngi fi jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Taïf. Ñu ànd ci muqalam Morlo ñu ngi gis nii si biir jumaa ji muy wër. Ñu am liggéey boo xam ne liggéey bu rëy boo xam ne def nañ ko taxawal fii di nga ci diine di nga liggéey diine mooy jumaa joo xam ne jumaa ji mucc ayib la waaye Taïf liggéey ko. Ma gis ko nag mu rafet trop maanaam du ñàkk ma caméra ko su ko defee bépp mbokk moo xam ne yaa ngi dundal diina nga xool ko nga mën si góor pour si dëkk rawat na yi nga xam ne dañoo dëkkee dëkk bi nga xam ne fa laa dëkk te mooy Loyeen bu gisee vidéo bi dinañ gën a góor dinañ gën a jaayante parce que maa ngi laaj léegi nii Modou mooy wax ne fenêtre yi boo xoolee ay million la ci def mooy wax ne boo xoolee moquette bi benn waaye rek benn doom ci doomu da Taïfa moo volontaire yaa na ma ko jënd kon xaalis lay jëriñ nit bu amee xaalis ci dëkk day fekk dëkk ba taxawal dara mu ñu jël benn engagement ni lii maa koy def lii nag vidéo bi nag maa ngi koy def pour képp koo xam ne yaa ngi koy gis dëkk si dëkk war a liggéeyal diine nga mën cee bàyyi xel gën a góorgóorlu parce que bis nga ñëw boo xam ne da nga wane su ma yëgoon fekk ba passé na balaa boobu nag ñu def ko ñu ñëpp laayante biir ku yàlla may wërsëg si dëkk ngeen taxaw fa war a liggéeyal diine ngeen def yu mel nii rawat na ci wàllu jumaa yi su ko defee xam naa dañuy laaj Modou rek ay kàddu mu jàllale ko mbokk yi siraan ko ñu ñëpp def ko muy royaay pour diine Modou salaamaaleykum wa rahmatulah yaa ngi ci Loyeen TV Capital FM. Tey ñu seetlu la ci seen jumaa ji ngeen ko liggéeyee mu rafet trop suñu xel ne lii daal duñ ko bàyyi mu jàll te jàll luñ ko moo tax ñu def vidéo bi pour da wax ak nit ñi ni ngeen jàll liggéey ak fi ngeen toll pour nit ñi mën leen roy parce que kat yonte bi ne képp ku sunu sunu bu rafet ay am nga yoolu fukk yow ak ko def loolu moo tax ñu bëgg nga wax fi ngeen jaar rek ndax nit ñi di mën cee roy yéen nga am ci yool bi nga xam nit ñi roy nañ ko bisimilah. Waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi fitiyaan surtout Loyeen TV di leen di ziar ba leen yoon di leen dokkal di am kontaan di ak bitti bu baax ci liggéey bu rafet dugub bu sell bi ngeen di def nii muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla yéen ngi di jël l'islam wax dëgg yàlla muy ay ndaw yoo xam ne ñu takku dëgër leen yoo xam ne tey li yëg ci diina rek moo leen ñor tey nag ñu ñëw fii seet si moom ci li nga xam ne moom lañ bokk à la culiale takkee ñu tamit muy réunion fédération Saloum bi nga xam ne moo am fii ci Taïf nga xam ne ñun ñoo ko aaye Baye Mamour Lo nga xam ne muy xale boo xam ne ku bëgg diine la ku yàlla ñor la bi mu egsee si kër gi mu ne balaa programme bi tàmbali dama bëggoon ñu ànd seeti seen jumaa ji ndax liggéey bi taaru na trop rafet na trop ndax lu mel nii képp koo xam ne diina ñor na la rek war nga si góorgóorlu à la culiale moo tax tey mu ñëw taxaw ak man fii di ma introsé pour laaj ma itamit li nga xam ne moo taxawal si jumaa ji loolu nag moom nga laaj dinaa sawar wax trop waaye nag dëgg-dëgg ba ma sayidina ila bi ma xalim naa dulla alquran wax ngeen di seede seede leen lu ngeen xam alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bi nga xam ne lépp dañ koy tàmbali fii la ñu fekk ba fi mu toll nii alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ñu ngi ñaan yàlla ñun ñëpp ñu am yokkute bu baax a baax di fekkee ay at yu bëree bëri à la culiale biñ koy tàmbali ci tàmbali bu ndaw la woon waaye alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ndax gis nañ ci yokkute bu baax ndax ñuy tàmbali dañ ko dajewoon fii benn tabaski rek ñu daal léegi comme ay ndaw lañ te war nañ jëmmal li nga xam ne mooy l'islam julli ci jumaa seeneen dëkk loolu day xaw a métti am nañ mbooloo ñu matee nañ jumaa nañ ko góor ñu commencé woon chaque année buñ julli see tabaski rek ñu dajee fii si buntu jàkka ji si ñetteelu fan julli gi ñu ne personnel bu nekk na joxe 2000 francs boobu nag ci lañ tàmbalee ñu nekk si biti dëkk bi ak ñu si biti dëkk bi yëpp kenn ku nekk na joxe 2000 francs c' fii la ñuy dajee si ñetteelu fan bi fii la ñuy ndékkee ñun ñëpp si ñetteelu fan bi liggéey ci tabaski su ko defee kenn ku ne day joxe 2000 ñu noté ko bind ko loolu suñ dajalee da nga gis ñoo xam ne dañuy def volontaire ñii di joxe 50000 ñii di joxe 100000 ñii di et cetera am na ñoo ba 500000 am na ñu koy joxe waaye yàlla moom xeebut yëmut wallahi ko difu laaw nafsan ila usaa yàlla tegul kenn itamit lu man waaye nag balisan la naf si basira ni ku ne moo gën a xam boppam su ko defee nag buñ ne 2000 francs ah kenn ku nekk la nga mën da nga koy def waaye tënkuñ ko si 2000 rek xam nga dafa mel ni julli rek kenn ku ne ñu ne la maanaam julli li nga manee rek ngay jullee comme ni ko soriya jàngalee rek ci tënk ñu ne la boo mënee taxaw te doo wéeru taxawal te doo wéeru boo ko mënul nag lottu si taxawal nga wéeru et cetera ba bala ngay jullee xel kon dëgg-dëgg waaye bu ne 2000 itamit danaa ko xam ne 2000 la mën am lu ko suufee ñu nangul ko am lu ko kawe ñu nangul ko ñu jël yooyu di noté rek di noté ba ñu am ñaari at ñetti at
ñu gis na am nañ ñu jappare di jande ko ciment mo bay agge ci bi ngeena départ japp nga sam ngeena amul hein bi ngeena départ non exactement duma ko meuna japp mais boko xeyma fo ngana mo am ngeen 7 millions euro 10 millions euro non parce que bi jappare moli lañ jappar way bi amé moli bari nak dañu o Babacar Ndaw mu ñoo defal ñu debi machallah mom maçon la maçon bu mag la waaw parce que dañ non amuñ lu bari way lu bax lañ bëgg machallah légi nak ñu lañ o maçon bi ñu gëna yaakar ci tundu bi ko gëna xarañ rek don ko ma sér la bi ñe mo xon nañu ay 17 millions yu kelk machallah yëm na le waaw waay ñu nak amul ragal waxtaan amul dégg ko mom wax deug yalla mu defal ni sukki ko ñu fay ko ay millions machallah bokku tak la ñu nga xam lañ doon sér dina xam waye lolu yeb fekk sax amuñ lolu waye biñu déparé rek da fay bari commencé doomi nek yeb gis né machallah li lu bax la kenn ku ne japp ne sama morom waru ma ci ëppal machallah ñi nek ñu nek banjul ak ñi nek dakar ak ñi nek ci all bi roso fu ne kenn ku nek 50 millions 100 millions 500 millions di dakant te ñepp ay doomi dekk bi len ñepp fi lañ jittu neysan wallahi lolu mo yobbu liggey bi fi dem na ci ba ñen ci magi dekk bi sax amna ci ño xamne sen pak yeñ amone ci biti diko don ko fagul sen jabo ñu gi neñ jaay ko allahu akbar ci sen keri fi ci allah jaax nga diko juma ji ñom ñu ne waru ño setan juma ji manam ñu ñak am juma bi manam sen terrain yo dañ ko jaay sen terrain yo dañ ko jaay ngir sen jabo te neegu yalla bi ñu war ko taxaw ñom ñu jaay ko duro ko ci neegu yalla ñu ko ci dem jaay sen terrain yo ya nekkon ko sukure ndeysan ya nekkon buren allah akbar ya nekkon fenen ak fenen wallahi ñu jaay ko ngir juma ji allah akbar jaay ko ñu def ko ci juma ji ñu dem ci sen geti di buddi di jaay allah akbar di indi ay nak di taxaw ci buntu jakkel yi allah akbar ko def ci juma ji ñi di bay di indi ay fukki mbam ñi indi juroom ñaari mbam allah akbar kenn ku ne dal la nga man ta necc ta yalla seddu la ci def nga ci ba ñepp xamne yow mi volontaire Allah def nga ci ba ñepp xamne yow mi jima ji jaral na machallah def nga ci ba ñepp xamne manam neegu yalla bi mo la gënal sa alal neysan lool nak wax deug yalla jaayante alhamdullilah ci lool lañ démé dem neysan ba fiñ tollu ni gis nga ko biñ démé ba raax nak ba nga xamne fu nekk ni karol la nañ ñu na légui wala yeke ñi jigaani jima way nañ sanc rek bu sancé dina xewal dara sé ah ñu continuer sanc way ñu continuer julli rek julli ala comme ci wër kor daw lañ continuer julli machallah machallah am ay basang ñu lal basang yi ni gis nga benn jaamu yalla mo taw rek ne seen jima ji dara leen ko jëndal ay moket machallah mom moy moket yu may seen ni mom doomu dekk be wala yalla ci dekk bi la doon jangé ah talib doon ci dekk bi waye fatti wu lim jere ci dekk bi lim jere jere ci dekk bi machallah kon dafa melni fayna nar bu xorom parce que kiko doon jangal tay moy imam allah machallah te yalla lol tam benen affaire la amina gis nga bimu jene moket yoy rek ñu la volontaire yi ci ren biñu baye ba paré ni ñu dajale ci sim newet bi ni volontaire ay 2 millions kelk lañu waji may volontaire yi may gis ni armignon yi armignon la machallah waaw ñu dem defal lako suñu xaalif matu sa way ñu nañ defal li am biñu ko defere ba paré ni ñaar nit ñoo ko beutiku ñu mitu ni volontaire ñu ne ñom ñoy defaraat li dess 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 volontaire ñaar nit ñom doomu dekk bi lañ waaw doomu dekk bi lañ ñom ñu volontaire ñu di dess volontaire ñu ñokoy defer ñokoy ay mag ay mag lañ machallah ni kenn gaagi ni machallah dajé lo bay men dimi ne bay men tamen ay fam ñom xam nañ ko ligéy dina mo jëm ñom xam nañ ko bu baax wallahi bay men dimen ay téré machallah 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 ñom xam nañ ko ligéy bu baax buti na ay nak ngeen jëm kan bay ajé lo ndeysan bay aji Suleymi ay fukki mbam ak ñene la doon indi fi sept mbam bu ne la doon indi fi ci way mom yalla dem na gañ mom la ci imam ra so bay balaji mo xay mom ku ne xam na wallahi wallahi jabotam li ne def nañ ko ne lay wax jima ji machallah bay yu gentu dara dal ngeen ne jima ji dal nga ñu ni jima ji taxaw ne xam na ci suñu yëkëti ku ne ci la suñu yokote ne ci la suñu mujj la ci la suñu afé lepp ci la nek machallah amul yëp dal def nañ ko ci defal na ñi ngi ñaax ñepp la machallah kep ko xam na nak machallah man ko def ci neegu yalla kan dama nek ci waq dafa nu ngeen doxale dama ci berna ay vandolo plafond bi ni ci kaw rafetna manam da ngeen def comme ni nga waxe ci commencement bi sax tebes ko 2000 ci ngeen defet li wala ba legui dem kenn mo jengu ra def jene and loy ak yoy waaw li ci bari nak ni bari dañuy jengu parce que sax tebes comme ci bi ñew ni sax inshallah buñu fekk dañuy laaj dañuy tok fi ci buntu jima ñet zero fan kenn ku ne indi ji ci ni 50000 2000 lañu way téré wu da nga gis ñu def 50000 ñi 100000 ñi 150000 ñi 500000 ndeysan ñi def 2000 même jigen ñi dañu def de jigen ñi ma suma jabar lay joxe 5000 francs jigen ñep ah dañuy joxe machallah suko defé ni may joxe non la leen nit ñaxé ñu jël ci seen alal ko leen ko man ma joxe ko way dama leen lan gis ne leen seen naqami joxe machallah suko defé lool na man dana ma jëriñ jëriñ ñen wala jëriñ jabar gi ndax jabar dañu nit dañ ko dimbalé ci lu baax def lo ko lu baax machallah machallah yi ngay gis ni yépp lool la démé may wandlo yi may gis ni ak plafond bi ni ala kulli machallah
Rafa, ci ngir diina jara len ko de ngeen nu ko waxe beur na ñoo xamne sen terrain yu amono ci yeneen dekk yi nga xamne xaar beur lu won te buñ ko faago pour diwen mëna nek ay million sen dekk jara lañu jaako jël xaar bob andi ko fi kon lolu kuy roy rek man nga roy lu deme ni comme alquran waxe limit li hata fali amil al amilun yarqam mun comme li kuy jëfël nga jëfé comme ni ñi la jëfé ñom taway taif gi niñ def wax deug ni xiyalla tay bu yoonte wax waato na xara ñom gem nañu dinañ joxe dinañ rocc sen jaati wala dinañ jënd jaati dem xara ji parce que ku ne xamna xaar ñu nexé ci xol ko na xamne souf jamono bi ni moy developer di ciar nga am souf mu wara ciar nga jaay ko jamono bi ñu ene xaar duul ko jumaaje ko xamne ku na xamne nangul ngi yunus sallallahu alaihi wasallam ay ku na xam nga na bu yoonte wax waato won tay ji nga jam bokko mu jamono di nga woy yu te bu la yete ala da nga joxe kon ni nga sant yalla bu wax di la ñaanal yalla jumaaji ag fu ngeen ko bëgge wala mu dem lu raw sen jort inshallah ngeen sa set ngeen sant ko amé ci mbékté way dëkk bëpp jëla ci yokuté xaar yëpp gën ci bëggé diiné ci barak saad faati yeen ñi nga xam yeen jëmbël li ma sha Allah solo ñu leen ñaanal baax ci ambékté yo baax ci jëmbël diiné loolu comme li nga wax la lay mëral la rek par exemple buñ ko tabé ba paré wala mënon leen di jëw di julli rek di dem mais dafuñ lool dañoo woté wu organisé wu ñu né légui daal dañoo bëgg donc le djima yi ñu wër ni ñun di def bayan mais ñu né nañ def bayan bayan bo ñu leer ci xolof ko moy naka bayan par exemple buñu payé suba ñu organisé wu ñu fajaro aljuma buñ julé ba par dañu tassaré kamel mais kaal bi wara jang ci jëm kenn ku dañu jox la li nga wara jang yobu sa kër jang kon da buñ déggé moy way dëkk bi sax aljuma dañu wacc dinañ wacc kamel ñaan ñaan légui nak buñu julli ci iner sero rek bilal nopp bu iner sero bo joté ñepp ci ñew joxé seen jukki ki xat mo xat ngi organisé wu ki moy premier bi ki moy deuxième ma sha Allah nga xamné bu fi ki ñew ki da koy ki da koy wara la né imam ak la ibi mel ma sha Allah ma sha Allah légui nak iner 30 bo bu joté rek xat mo nañ rek ki wara bayan ñoo taxaw moy ki wara léral nit ñi seen bir diina ben mo leen seen bir julli imam bi da koy def ci arab ay nit ñi nak ñu bari degguñ arab su ko defé nak arab bo nonu ki bayan day ñew wax di firi nit ñi da xam li muy wax jamono bu nek ak lo bu ye jamono asaka la bu de jamono kor la bu de jamono aj la bu de jamono ak jamono jamono bu meuna ñew rek ñu ko bayan ci lolu manam bi manam bala imam di ñew do am ko jog taxaw ci kanam min bar bi jakkolo mbolo mi mbolo diko baye xel mu wax ak ñom li nga xamne imam bu ñewé lolu wara xibbe ci arab mom wax ko ci olof mo xam sen walu julli la mo xam sen walu asakala mo xam bu koor jublo ni ko wala doxale mo xam bu tebiske jode ban gatt mo ma tebis ak yoyu mo xam ak li ndaj ma sha Allah amna solo parce que nit ñi tim sen dina war nañ ko xam parce que lutax moy demone nañ ba gis ne ñu bari doon nañ genn di jang ñen bu ñewé dañuy tok ak sen jang dañ gis ben way bo xamne sax day joge fele yor lu ndaw lo xamne da leen di ñew sax nak leen Allah debi yeleen ba pare bayal leen seen jang ba pare top wew leen leneen lo xamne danaka du jang ma sha Allah su ko defé lañ jangon nak ñu lem ko teural fo ngi lolu dara ta fekk ta lolu moy lepp fa lepp ne alhamdulillah motax ñu jëmmal bayan bobu doomi dekk bi nak ñu jël leen ñi wutu wande ci bayan kon dal yeen defé ñaari fan keneen def ñaari fan keneen def ñaari fan li arqan wax na wala tan nasibuka min dunya wala wax sen kama akhna allah ilayka wala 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 nit ki cieur bi ko yalla may bu fatte ki am xam xam cieur bi ko yalla may moy ñu bari jang wonañ xam mom yalla may ko mu xam kon ci xamam go bu ko teye ci bopam nakoy wax pour nit ñi xamna yalla defo dem ñoon ñu mënd ci jeeruñu wala ma sha allah am solo tay bo jangé bo ñewé taxaw fi di def bayan ni ñi dina deg ñu bari faté won comme parce que fa inna sikra transforme ma sha Allah su ko defé day jëri ma sha Allah tali yi nga xamné ñun ci suñu ron ñom itam dañ bayyi xel ne ëlëk ñoy yor ñu ñun ñu wacc kon su wacc nañ gor gor lu jang dañ xamné bu jangé ñom itam du ñi su boba jang bi dana gëna yok dañ ko gëna fulal gën ko fay dal wa akhiru da'wana alhamdulillah jere jeuf mo do ñu lay ziaru bax ya ngon fi ci Lion TV capital fayr bi am nañ bëkk bu bax mbokk yi ñu lay ziaru bax fi moy taifa juma ji ngeen gis ay domam ñoko tabax ñi bayyi xel nit ñepp bayyi xel dekk bu nek rek def comme ni assalamu alaykum wa rahmatullah